محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene yeggale liñ fi commencé woon ci waxtaanu àjjuma muy wàllu laab. bi passé waxtaane woon nañ faratay njàpp ak sunnay njàpp ak it boo ci fàttee benn naka ngay def ak doole bu nekk maanaam degré farata ak degré sunna mi ngi feeñee nag ci booy jàpp nga fàtte benn farata nga teel ko fàttaliku moo xam boobu julli nga wala julleegoo. bu fekkee ba nga koy fàttaliku njàpp maa ngi fi ba léegi tojagul waaye teel nga ko fàttaliku dangay def farata boobu ak la ci topp. bu fekkee nag danga koo yéex a fàttaliku su boobaa dangay def farata boobu kese bi nga fàtte. par exemple xar kanam nga fàtte wala ñaari loxo wala masa bopp dem bi wala ñaari tànk dangay ñëw nga def ko moom kese. waaye nga teel koo fàttaliku ak nga yéex koo fàttaliku yëpp bu fekkee nga julli woon dangay julliwaat. bu fekkee bi nga koy fàttaliku nag fekk na njàpp mi toj te julli woon nga ba pare moo xam mu yàgg wala mu gaaw dangay jàppaat julliwaat. niki noonu ki nga xam ne dafa fàtte sunna mu fàttaliku ko moo xam gaaw na wala yéex na waaye bi mu koy fàttaliku njàpp maa ngi fi day def sunna boobu waaye du baamtuwaat julli ga. bu doon farata nag day baamtuwaat. waaw day wane ne kon farata moo ëpp doole. bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa fàtte ab diggante benn espace bu ndaw mu xool gis tooyul day dem mu tooyal ko. bu fekkee nag bi mu koy fàttaliku fekk na julli na ba pare day julliwaat. bu fekkee espace boobu nag ci cëru farata la nekk. niki noonu ki nga xam ne mi ngi jàpp ci biir njàpp mi mu tëb ay étape dafa commencé raxas loxo ba ci tikku jare yi rek daldi raxas xar kanam commencé raxas xar kanam. ñu ko commencé mu fàttaliku ne galax ndikuwul sarax ndikuwul fiiruwul. su boobaa nu muy def day delluwaat ginnaaw du delluwaat ginnaaw day continuer ba njàpp mi pare mu soog a galax ndiku sarax ndiku fiiru dem julli ci. ndax lan kenn du bàyyi farata di dem ci sunna te xar kanam farata la te yim fàtte yépp ay sunna la. farata moo ëpp doole sunna day continuer ba njàpp mi pare mu soog a def yooyu noonu dara du ko ci war. ngëneelu njàpp nag mooy yi nga xam ne moom la ñuy tuddee yiñ sopp. buñ ne ngëneel mooy loo xam ne boo ko defee moo gën sopp nañ ko waaye boo ko deful it jëf ji baax na. bi ci njëkk mooy balaa ngay jàpp nga wax bismillah. bu fekkee fi ngay jàppee du palaasu sobe bu dee ci toilette moom kenn du fa wax turu yàlla wala place ba am sobe rek kenn du fa tudd yàlla. na fekk fi nga koy waxee mu nekk fu làpp moo tax bokk na ci yi ñu sopp sax nga jàppee ci place bu làpp. bokk na ci yi ñu sopp tamit soccu balaa ngay commencé jàpp ci ngir imaam Malik foofu lañ ko soppee. balaa ngay commencé jàpp nga soccu sopp nañ bant bi mu nekk bant bu tooy. bu fekkee nekkoo ci koor mu nekk bu vert. bu dee ci ki woor nag bu nekkee bu vert xëy na day am cafka mën na koo wan kooram yàqu moo tax soppuñ ko ci moom bu vert ba. bu wow bi lañ gën a sopp ci moom. nee na bu fekkee amoo soccu mën nga jël brosse à dents
wala lu ñagas rek nga nettoyé ko sa gémmiñ balaa ngay jàpp dañ koo sopp. bu fekkee dangaa socc ba pare jàpp sa diggante bi nga jàppee ak bi ngay jullee mu xaw a sore, sopp nañ ñu ne balaa ngay julli nga soccuwaat. sopp nañ tam boo paree boo soccoo ba pare nga raxas sa gémmiñ balaa ngay kàbbar ndax bant yi des sa gémmiñ, te bokk na ci yi sib ngay julli dara nekk sa gémmiñ. bu dee lekk la moom la ca nekk ak mu néew ak mu bari day yàq julli gi. niki noonu bokk na ci yi nga xam ne moom lañ sopp raxasu ñaareel ak raxasu ñetteel. raxas bu njëkk moom farata lay doon wala sunna, waaye bu ñaar ak bu ñetteel kooku bokk na ci yi nga xam ne ay ngëneel la yiñ sopp la maanaam. kon bu fekkoon ne wóor na la ne bi nga raxasee benn tooy na, lépp tooy na, boo raxasul ñaar raxasoo ñett yi sa jàpp baax na. waaye nag ñàkk a wóor googu nag moo tax ñu bëgg nga dem ba ñett nga xam ne wóor na la ne li ngay raxas tooy na, ndax bu tooyul ci bu dee cëru farata la te tooyul moom njàpp ma baaxul, te njàpp mi bu baaxul julli gi baaxul. moo tax li gën a wóor mooy def ñett. bokk na ci yi nga xam ne moom lañ sopp ci julli ci jàpp mooy nga njëkk a def ndeyjoor soog a teg càmmoñ. loxo ndeyjoor ngay njëkk a def, bu dee tànk ndeyjoor ngay njëkk a def, loolu dañ ko sopp. ku jàppoon mu fàtte loolu def njëkk a def gauche soog a def droite it teewul njàpp mi baax na, waaye dane jullit lépp loo xam ne mi ngi koy def na ko commencé ci wàllu ndeyjoor, ndax seytaane moom càmmooñ mooy yëfam. waaw moo tax lekk ndeyjoor, naan ndeyjoor, lépp droite la ko jullit war a commencé. waaw lépp loo defee càmmooñ rek seytaane dana ca laxasu. niki noonu tamit lépp looy def te tuddoo ci turu yàlla, muy lekk muy naan muy lu mu mën di doon, waaw muy lu mat a bàyyi xel. bokk na ci yiñ sopp tamit booy raxas sa tànk nga dugal sa baaraam ci diggante baaraamu tànk yi, fexe ndox mi dugg fa. bu fa ndox mi duggee tamit te dugaloo fa sa loxo baax na, waaye li gën mooy nga dugal fa sa loxo. bokk na ci yiñ sopp nga jàppee ci place bu laab. waaw place bu laab waxoon nañ ko sànq, nga jàppee fa. am na ñu ne di jàppee ci place yu am sobe yi day waral gàtt fan. waaw te sib nañ ko tamit, sib nañ jàppee ci place boo xam ne place bu laabul la. bokk na ci tamit nga néewal ndox mi, maanaam bañ a yàq ndox mi. mu wóor la ne li ngay raxas tooy na nag, waxuñ mu néew ba li ñuy raxas du tooy, waaye lum néew na la maanaam na yem daal ba nga xam ne li ngay raxas yow tooy na, ndax néewal gi amul limite. waaw muy lu mat a bàyyi xel. kon yooyu mooy yi nga xam ne sopp nañ ko ci jàpp. bokk na ci loo xam ne nag dafa war, mooy booy raxas, waxoon nañ ko bi ñuy wax farata yi, booy raxas sa loxo ba ci conc yi nga ñëwaale ba ci baaraam yi, foofu tamit danga koy xalilaale. raxas bu njëkk bi nga ko raxasoon sunna la bi ngay commencé jàppul, waaye booy raxasaat ba ci conc yi il faut nga laalaat ko. ndax lan? farata mën naa yóbbaale sunna, waaye sunna mënul yóbbaale farata. boo ne ba may raxas conc yi ba fii rek nga yem foofu, su boobaa bàyyi nga lu war, raxas gi manqué na, ndax li yëpp ci loxo bi la, il faut nga laalaale ko. raxas bu njëkk bi nga ko raxasoon boobu mënul remplacer bii raxas ci li siiw ci ngir imam Malik. kon am na ñu wax leneen, waaye wax boobu moo gën a wér. bokk na ci tamit ki nga xam ne mi ngi raxas xar kanamam, bu dee am na sikkim te sikkim bi bariwul kawar, kooku mu fexe ba ndox sikkim bi tooy dafa war a tooy. bu tooyul jàpp bi du baax. waaye bu fekkee nag sikkim bu fatt la, karaw gi dafa bari, da koy masaa rek, waaye jarul mu ci sonn ba ndox mi di ci dugg noonu. bu fekkee sikkim bu fatt la da koy masaa. waaye bu dee ci sangu la nag, sangu set moom moo xam sikkim ba nu mu mën di mel dafa war a tooy xepp ak ndox. waaw ndax sikkim sunna la boo xam ne sunna aada la, sunna bu tegu ci aada. dafa am lu ñuy wax sunna aada ak sunna ibaada. sunna boo xam ne jaamu yàlla la, moom jullit bi waru koo bàyyi te tay ko. waaye sunna boo xam ne sunna aada la, boo ko bàyyee tamit amoo ci bàkkaar. muy lu mat a bàyyi xel.
waaye nag def ko moo gën. loolu mooy yi nga xam ne moom lañ sopp ci njàpp ak yi ca aju. ñu ñëw na ci yi nga xam ne mooy toj njàpp. yi toj njàpp dafa am yu ñuy tuddee yoo xam ne day toj njàpp directement boo ko defee, ak yoo xam ne waaleykum salaam, ak yoo xam ne mën naa waral toj njàpp. toj njàpp mën na caa am te doo ko yëg, yooyu tamit dañ ko ciy boole kon yépp muy yàq njàpp. bu ci njëkk mooy tuur ndox, bi ko ñaareel mooy ngelawal, bi ko ñetteel mooy dem cabinet, bi ko ñeenteel mooy masyu, muy ndox boo xam ne bànneex moo koy génnee ci góor, moo xam day xalaat bànneex wala muy jonjante ak jigéen wala sax ci xool wala ci yu mel noonu, yépp mën na cee génn. rawatina bu awra jógee ndox moomu di génn kon moo tudd masyu. fu mu génnee rek njàpp day toj. ak li ñuy tuddee wadiyu, nga xam ne day génn tamit ndox la bu xaw a far, ci góor lay génn. bu génnee tamit nee nañ day génn avant tour ndox wala après tour ndox, waaye fu mu mën di génnee donte tour ndox ñëwul moom it day toj njàpp. yooyu mooy yi nga xam ne day toj njàpp directement, nga xam ne boo ko defee rek dangaa war a jàppi. yi nga xam ne nag mën na sabab toj njàpp ba tax ñu boole ko ci, bi ci njëkk mooy nelaw yu diis. nelaw yu diis mooy nelaw yoo xam ne nit mën naa dugg génn te doo ko yëg. waaw nit mën na fee ñëw jël dara génnaat doo ko yëg, lu ne mën na fee yëngu. su boobaa kon boo yeewoo nee nañ nga dem jàppiwaat, ndax lu ne mën naa xew ci diggante bi. mën ngaa xew la lu ne te doo ko yëg, ngelawal mën naa am. beneen bi mooy xam, ki xam ba ximmaliku, kooku dafa war a jàppiwaat. bi ci topp mooy màndi, ki màndi tamit kooku njàpp war na ko, moo xam dafa màndi ci lu xaraam wala ci lu dagan. màndi ci lu xaraam comme sàngara, màndi ci lu dagan comme soow wala yu mel noonu. niki noonu bokk na ci yi nga xam ne day toj njàpp ki nga xam ne dafa daanu ay rab, xel mi nekkatu fi wala dafa crise, kooku tamit du xel mu dellu see, dafa war a yeesalaat jàppaat. jàpp gi dafa war. bokk na ci yi nga xam ne tamit day toj njàpp mooy laal awra. góor bu laal awraam, mu laalee ko nag ci biir tenq mooy lii fi ngay jàppee dara ak fi faaleen yi di dankee ceeb ak mbengeen ak jaañeen yi, ci biir foofu ku fa laal awraam day waral mu dem jàppi. moo xam ci biir baaraam yi nga ko laal wala ci biir tenq li nga laal ko nag directement, waxuñ nga laal ko kii nga xam ne ci kaw dara nga ko laal. waaw bu fekkee dangaa sol tubéy nga laal ko ci kaw tubéy, ku ko laal ci kaw tubéyam kooku du waral jàpp. waaye bu fekkee daf ko laal directement nga xam ne deru loxo bi laal na deru awra bi, kooku lañ wax ne day waral jàpp. bokk na ci yooyu ki nga xam ne dafa laal jigéen te ba mu koy laal bànneex la ci doon wut, bu ko ci amee bu ko ci amul jàpp war na ko. niki noonu bu fekkee daf koo laal te wut ci bànneex tamit, niki nga dugg ci oto bi laalanteeg jigéen nga am loo yëg, wutoo ko ci waaye jàpp war na la. ki nga xam ne nag wutu ko ci te amu ko ci tamit, kooku jàpp waru ko. ak sa bokk na ci yi waral jàpp tamit kii nga xam ne day sikk sàkk, ngay hésité ba xam yor naa jàpp wala yoruma jàpp, kooku sa hésitation boobu rek yàq na sa jàpp, sikk sàkk boobu. bu fekkee tamit dangay sikk sàkk ba xam sama njàpp toj na wala tojul, war na leen a jàppoon nga waaye toj na wala tojul, war ngaa dem jàppi. wala mu wóor la ne ñaar yépp am na, jàpp am na waaye toj am na, waaye ñaar yooyu ban moo ci jiitu, jàpp bi ak toj bi ban moo ci jiitu, tamit danga war a dem jàppi. ki nga xam ne daf koy dal lu bari nag, nga xam ne moom mënul toog 24 heures yoo xam ne loolu dalu ko, waaw chaque jour daal dana sikk saak ba xam est-ce que am naa jàpp wala awma jàpp, kooku la ñuy tuddee kuy jax-jaxli, mooy koo xam ne xel mi du toog. su boobaa kooku loolu tojatul njàppam, muy lu mat a bàyyi xel. ki nga xam ne nag yorul jàpp tere nañ ko ki nga xam ne dafa gis mas yi bi ñu doon expliquer léegi,
kooku li ko war mooy dafa war a raxas awra bi yëpp bu mu raxas rek fi masiyu bi génnee, dafa war mu raxas awra bi yëpp. jarul nag muy raxas ñaari way yoore yi ànd ak awra bi, waaye awra bi yëpp lay raxas. ki nga xam ne dafa yorul jàpp nag am na yuñ ko tere yoo xam ne daganul mu def ko, bokk na ci julli. ko yorul jàpp julli dañ naan def na jëfu yéefar. niki noonu warul wër kaaba gi, wër boo xam ne bu dee wëru naafila na nag mënees na koo def ci tiim, waaw. waaye bu dee wëru farata dafa xaram boo yorul njàpp nga def ko. niki noonu bokk na ci laal kaamilu alquran, tere nañ mu def ko fi ak yorul jàpp. waaye bu fekkee ab xaaj la nag ca kaamil ba, xaaju yaasin wala xaaju xad samia wala amayat wala yu mel noonu, mën na koo laal te yorul jàpp, waaye bu na fekk ne da cay jàng. bu fekkee da ciy jàng ci lay jànge, dagan na mu laal ko. wala ki nga xam ne moo koy jàngal tamit, kiy jàngale, waaw. donte sax téere ba mu laal ajuwul ci wàllu jàngale, waaye moom day jàngale rek, su boobaa permettre nañ ko. bokk na ci tamit yi nga xam ne tere nañ ko ku yorul jàpp, muy laal àlliwa alquran. àlliwa alquran daganul boo yorul jàpp nga laal ko, lu dul ki ciy jàng wala ki koy jàngal. bu dee kaamilu alquran niñ ko teree mag noonu lañ teree xale laal ko, waaye mag ma nga xam ne moo waral xale bi laal ko, bu ca bàkkaar di am moo koy gàddu. am na ñu ne tamit nag dañoo sib xale mu laal kaamil bu mat, boo demee ci muxaddimatul isiya ci bel ga la indi, buy lu mat a bàyyi xel. yi nga xam ne day waral sangu set ba léegi ci laab la bokk na ci janaaba, li ñuy tuddee janaaba nag dafa seddalikoo ñaari xaaj. mooy ki mën yu boo xam ne dafa génn te bànneex buñ miin moo ko génnee, ndax ban yu mën naa génn te génnul ci bànneex. léegi ki nga xam ne métit da koo dal man yuy génn fa, wala mu génn ci bànneex boo xam ne miinu ñoo gis mu fay génn. ki nga xam ne alquran lay jàng rek mu neex ci moom, wala mu di ko déglu far mu génn. waaye ci bànneex buñ miin la wax, nga xam ne ci sequ góor ak jigéen, wala góor di bànneexu ci jigéen wala jigéen di bànneexu ci góor, mu génn foofu. moo xam dafa gént di ko def wala daf koo def ci yëg, yépp loolu janaaba lañ koy tuddee. bu génnee rek sangu war na. bu ko ñaareel mooy awra góor bu dugg ci awra jigéen donte dara génnul, kooku su boobaa sangu set war na. loolu mooy janaaba. ñaareel bi mooy soxna si gis réglam, mbërëgam ba mu arrêté, sangu war na. bu fekkee dafa am doom it ba deret di arrêté it sangu war na. kon ñett yooyu mooy waral sangu set. ñu xam naa buñ ñëwaatee ñu gën ci xuus. in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.